la sama naq bi dafa diis gan. waaw. di jamee benn côté. fekk doom ja moo fa ne. waaye léegi bu rab ñëwee nag fi doom ji nekk moom it dugg fa. dafay boofu. nu ko neex mën na koo def boo déggee ñu ne la nit des fois nga gis nit koo xam ne day jël biir du mën a dem xam nga lu tax fa muy jëlee biir la rab bi dem di toog ñu lu ñëw mu génnewaat ko. mooy ne comme ni mu mën a toogee sa fit wax naa la ko bi ni mu mën a toogee sa tànk ni mu mën a toogee sa xel ni mu mën a toogee sa bopp ni mu mën a toogee ci say bët ba doo gis mu mën a nekk sa nopp bi di riir ngay yéemu ci yàlla mu mën a nekk sa loxo bi di yëngatu ba ngay yéemu ci yàlla mu mën a nekk ci sa xol bi tàngal ko foofu la mën a dëkkee fu ko neex ci biir yaram wax naa la rab fu ko neex ci biir yaram day mel ni ku tabax sa kër ni fii laay dëkk bu ko neexee nekk ci xol bi bu ko neexee wàcc ci xol bi bu ko neexee ne ci bopp bi loolu mooy yëfi rab même loolu la mën a dugg nit nga gis tey da ngay gis góor guy sëy ku am rab heure booy sëyeeg kooku rab baa ngi delloo sa góor a est-ce que xam nga ne am na góor ñoo xam ne li ma la wax laajteel de bu ñuy sëyeeg seen soxna mën yi sax du génn parce que rab bee koy bloqué dañ daanu te du laajteel comme waaw ak comme ni mu mënee dale même bu jigéen bi bu muy sëyeeg moom du yëg bànneex waaw noonu la ko mën a dellu ni mu ko mënee génnee nag noonu la ko mën a tuuree noonu la rab di tuuree biir bu toogul ci sa biir nga bañ a jël biir day bàyyi ba nga biir te bu xësee weesu ñetti weer rab mënatu koo tuur mais xoolal ñi ëmb yépp wa ilaa nga tëdd guddi mu wan la deret rek nga yeewu xëpp deret parce que lim la wan na la ni ci yow la war a jóge kon sëy tas yi aussi. ni mu bare jamono bii. waaw yow loo ci. non loolu moom non loolu man gars yi ñoo ko wax. waaw. tribunal sëñ bi. man nga fees dell. waaw. fekkee naa benn man maa dem sot. man maa dem taxaw seetaan ndax def moom nga ma dem seetaan. nga dégg ko. ndaw si ne moom musul génn kër gi. te jëkkër ji waat na ne ndaw see ko ñaan ba génn mu yóbbu ko si yoon pour mu def papier mariage pour moom mu takkal keneen ndaw si ne lànk ne moom du tas bi sëy du tas. loolu waaw loolu nag xam nga ñaar dafay am wax naa leen ko fii. nit day mat n'est-ce pas nit dafay mat xam nga tey jaw ku ñu takk xelam bopp ba nekkatu fa jaw naka ngay àttee mara dital ki xelam wéré di mu dóor la yet lan lay wax dawal bu la dóoree yaa perte wala nga dégg ñu naan la dof bu la dóoree fayoo da ngay dof ni moom boobu mag ñi buñ daal na ko wax xam nga luñ ci jubloon pour foo gis dof daw mu bañ laa gaañ bu njëkk buñ ne la moytul de bu la dóoree fayoo da ngay dof déedéet lim ci jublu mooy maanaam bu la dóoree maanaam boo séenee daw ni dégg naa ma dóoree damay dof daw dégg waaw loolu la woon nag léegi boo ko mayoo dara parce que loolu liñ ci jublu waaw liñ ci jublu woon loolu la rek te vraiment loolu mooy yëfi jaw waaw mooy waaw loolu rab bi mooy téye benn côté bi wala moom benn côté bi la féetewoo toog wala lu ñu demee xam nga bu loxo bi defee nii sidit yi moo fonctionné moo tax gisoo bu ñu ne lii yëpp da ngay gis mu nekk sidit léegi sidit yooyu boo ko takkee jaw boo jëlee buum takk fii ak fii sama loxo bi nii lay def lu ma def nii du wàcc waaw léegi looloo tax nit bu paralysé boo doon jàpp fii di xëcc fii boobu ngoon di ko bàyyi parce que fii la takk est-ce que yaa muy dégg looloo waral it mu diis partie bi parce que tànk bi boo gisee mu koy diri te pourtant ak a jëkk ci oyof parce que dafa takk sidit yi moo tax sidit yi war a fonctionner pour jug du ko jug da koy diri non parce que lu ci ëpp ngelaw bu koy dugg ci tànk la koy duggee nit moo sàggan ngay wax da ngay gis koo xam ne tànk ba day commencé ruux ba muy commencé jàngi école du dem faj ko nga gis koo xam ne bu tëddee guddi mu ngi onk ba bët set du dem faj ko mu taayal naan du dara dëkk di maase rek fekk loolu nekk ci biir yaram bi mu ngi togg yaram bi xeet goo xam ne maara day taali jaw lu dëkk ci sa biir kër mën na la placer fépp arme te doo ko yëg da ngay xëy rek ni këlëb mooy rab bi dëkk ci sa biir yaram. waaye léegi loolu su nekkee dafa daal. nga yëg ko nii te sëriñ xaw na sori wala amoo xaalis nan nga mun def. xaalis du faj. sëñ bi gars yi léegi gars yi. waaw mais non xam nga boo déggee xam nga de kaay ma wax la des fois nga gis jaw ab sëriñ laaj la sarax ci wàllu rab dafay sauver njabootam mais jaw bu dul xaalis nit ku ne nit nga sëriñ bi bëgg naa faju awma
kooku bu dee moom yàllaa tax mën na jël xaalis may la ni la demal def sarax bi wala génn ci xaalisam defal la sarax ñaanal la te yàlla rek tax waaw parce que nit it li ngay liggéey ci ngay jaamu yàlla n'est-ce pas parce que tey sëriñ liggéey na ba faatu amu ci dara sëriñ kii na yàlla wërsëg moom ak leneen la li ma dul d'accord kay mooy dama ni dinaa ñaanal jaww mii mu nangam te mënuma koo def sama bopp loolu laa mënta d'accord olof nee na bay ci sa wewu tànk voilà waaw mooy mooy mu ne ko man nag si biir internet bi laa koy laajee. mooy faj en distance. par portable. tegal ndox. yow ñëw ma tuuti. yow lu ne ngay laaj lu ne gars gars yi xanaa kaatim la kaatim yow xam nga faj à distance waaw jaw yàlla mi nekk Paris moo ne fii yàlla bi nekk Amérique moo nekk fii waaw ni nga koy tàllalee lox foofu looy jublu penku ngay jublu fii penku lay jublu loolu la Serigne Cheikh waxoon même bu dul penku it sunu borom foo jublu boo ko ñaanee ci yéen may la waaye dama ci laa jëm waaw ci laa jëm ci laa jëm parce que tey xam nga rab am na yu bari yu ko te jaaxal ko te nit ñi xamuñu ko tey foofu tey xam nga tey boo nit noddee jaw nga dégg nodd bi rab baa ngi ci sa biir yaram waaye ak ay boo xamoon ni rab bi di def moment boobu wala day taali àdduna mi ngi yàqu te yëgu te pourtant nodd boobu ko yëngal waa léegi nodd boobu nag tey man sama portable bii moom portable am boobu mu ngi may gis maa ngi koy gis di jaw n'est-ce pas su ma nee allo mu dégg ma waaw su ma ko bëggee jàpp mën naa koo jàpp parce que moment boobu fu mu nekk ci biir yaram gi naa ko xam su toogee ci xol bi naa xam ni kii ci xol bi la toog bu dee ci biir ma xam ne ci biir bi la bu dee ginnaaw bi bopp beeg bët yéeg lu mu ci doon dama ko am loolu di génn si génn gi fexeel boobu bu ma daal jëlal moo soog a foofu jëlal téléphone bi teg ko si ndox bi def ko yooyu sas ma topp naa jokkee mais yooyu dara may la boo xam ni gis nga li nga def nii loo ma ci def loolu mu tëb ma xaw ma ci dara jaw ku ci nekk ak la ko yàlla may gis nga fajum rab fajum jinne ñaan ci lu jëm ci loolu ci wàllu rawxaan ci wàllu jalañ ci wàllu tuur mun naa ci bind livre te billaay ku ma ci corriger doo fa teg leneen ok ci laa jëm te léegi nga gis ko de xam na ma bëgg man su ma paree mu doon loo xam ne ñëpp kenn ci kaw suuf du ko werante ndax lu ma ci teg rek naa ci teg image bi indi exemple bi yow nag ñaan nañ yàlla bu ñu deewee bàyyi fi nag dëgg-dëgg loo xam ne nit ñi dinañ ci jariñu ndax ci maa ngi ciy wax fenn naan boo demee tey par exemple bu tukki mu sonee lay la lii nga jige bitik jëndal nangam nga def ko nangam yaa ngi dégg parce que tey cata ngi nii li ko gën a bon amul te li saraxam bitik yaa ngi koy jaay yaa ngi koy romb te yaa ngi xëy di ko may lu ko ëpp lii mooy problème bi ah bien sûr bien dama koy def mais dafa ko mais nag boo waaw mooy kay jaw asalaamaaleykum wa rahmatulah déedéet jóg ma déedéet jaw waaw ay 2 millions 3 millions aller retour waaw ñëw faju dal hôtel ñëw faju billaahi ndeysaan dëgg la waaw mais xam nga lépp di mais day nekk méthode bu xew a compliqué te métti parce que ça veut dire ni mu compliqué ni mu méttee mooy moment bi nga koy def nit ñaa ngi toog te rab lu danger la gis nga yaa ngi ko génne Europe yaa ngi lor njabootam wala lor ko te yëguloo ko parce que bu dee da nga koo génne te mënoo koo conditionné bu dee da nga koo génne te mënoo ko ni fii ngay jaar ak fii yaa ngi ci erreur parce que moment boobu yaa ngi ko génne mën na génn ci xale bi léegi dugg yaay ji wala mu génn rek xët ko wala mu génn léegi fatt ko wala mu jóge ci dugg doomam wala dugg jëkkëram moo tax toujours boo ko génnee da nga koy xool moo tax mu compliqué voilà wa ilaa su ma koy defi noonu temps bi ma ciy jël maara day taal kon nag jaajëf jox waaw léegi comme na nga ko doon defee incha allah amatul problème heure bu ñu liggéey ñëwal